ñu ngi leen di nuyu baax di leen siyaare di sant yàlla si ni ngeen di àndee ñun ci plateforme yi indi seetaat yëpp di santaat yàlla bu baax ci jotaay bii nga xam tey am nañ ko seet si suñu frère boo xam ne tey jii am na tiis ak naxar bu dal ci kawam li jiitu nag mooy ñaanal wéjuram yàlla yërëm ko yàlla xaaral ko àjjana ndax fa mu nekk ñaan rek la soxla te am nañ ci moom njort bu rafet ndax nit la koo xam ne man mën naa jël ci moom ay seede nit ku amoon diine la ku yiw la doonoon na koo xam ne daaw na toog lu mat une semaine bu mu déggantewul Dooda Lamb daf maa soppoon ngir social bi daan waxtaan lu bari maa ngi ñaan daal yàlla yërëm ko te yàlla yaatal bàmmeel la keroog li imam bi wax rek war naa dal xel ajjuma ji mujj julli si na ko foofu xadara bi mujj def na ko kër Serif loolu nag fa mu tëdd dana ko fa fekk ndax kuy baax yàlla la gën a baax boobu ba léegi nag ñu ngi bëgg jotaay ak doomam Pokola kuy ñàkk moom moo la gën a ñàkk yàlla def nag jotaay bi moom mooy bii bu ma juumul mooy sorteem bu njëkk ginnaaw bi loolu amee ñu ngi lay masaw di la jàllin boo di wax yàlla du yar nit lu mu àttanul te wax dëgg yàlla jotaay bii ku fi ñàkkul papa ñàkk nga yaay baa nga ñàkk ñaar yëpp kon ku ko ñàkkagul it xamal ni bis dina ñëw di nga ko ñàkk ku ko am nag gën a góorgóorlu te xam ne moom mooy kiiraay Poko nag ñu ngi lay nuyu di la masaw di la jàllin boo ñu bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan. waaw maa leen nuyu yéen ñëpp si teg sa tur ak sa sant di sant ñëpp ku si nekk sa tur ak sa sant di sant waa Pikine bu baax a baax a baax a baax di sant monde làmb entier bu baax a baax waaw ndax sarax bi dëgg sëñ bi may denc fekk ma fi woon mais gis naa lu gars yi taxawoo maire bi bu baax a baax a baax a baax a baax waaw gis naa lu gars yi taxawoo maire bi bu baax a baax a baax waaw maire moom amul may wax si moom quoi ndax moom waaw dafa sonnoon si man trop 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 waaw dafa ma di jàppale waaw di ma yedd di ma naan defal lii defal la waaw tey di ko ñaanal rek waaw fu mu jóge nii gënal ko fu mu jëm waaw. d'accord fi mu jëm gënal ko fi mu jóge. waaw tey nga génn tukki sa waajur génn àdduna si ginnaaw lu metti la waaye li ma wax sànq rek yàlla du yar nit lu mu àttanul góor yàlla nga jullit nga te wax dëgg yàlla jot nga ci dund dara ndax ñàkk nga waajur wu góor kon lii metti na waaye bis bi wax dëgg yàlla lu metti metti jullit nga nag te jullit dafay nangu dogal keroog bi nga déggee ñu ne sa waajur tawat na ba yàlla def na li kenn xam naa ne bi ñu la koy wax doon na bis boo xam ne ci àdduna dootoo ko fàtteeti noo ko dundee. waaw metti na trop wax dëgg yàlla moom dafa metti trop metti na mais dangay muñ rek xam ne Baye Fall lañ waaw Baye Fall moom day nangu muñ dañuy muñ nga xam ne ay Baye Fall lañ quoi waaw seen maam Mouhamed moo ngi gën fuuf te mu ngi si biir suuf sëñ Touba mu ngi si suuf maam Maodo maam Alaaji Malick dangay xool xam ne rek mais métti na nag ku si newoon nag boo gertoo gis sa yaay métti na trop mais da ngay muñ rek xam ne nag saa borom moom waaw lu mu namm si jàmm rek moom mooy am waaw mais teewut nag métti na trop mais da ngay xam ne moom da ngay muñ waaw. d'accord muy lu métti loo xam ne dund nga ko tey d'accord mais wax dëgg yàlla muy lu la bett aussi mais lan la sa waajur bu jigéen bàyyeel loo xam ne donte dem na mais wax ji bi ngi sa bopp loo xam ne saa boo ko xalaatee jàpp ni mi ngi sa wet. waaw sama yaay moom lu ma fi bàyyi moom am na nga bëri na bëriwul su ma leen di wax fii duma fi jugee moom li mu bëggoon man ma réussir rek la bëggoon waaw ma réussir rek moom la bëggoon quoi mais di xanaa leen rek di ñaan rek yéene bu mu amoon si man yàlla ko saa borom yeggali waaw loolu rek laay ñaan waaw yàlla na ko suñu borom yeggale kan mooy sa waajur ndax li nit ñi di xam kumba lépp yow yaa ko gën a xam kan mooy sa waajur bon doon dikkale kumba bale ndax li nit ñi di xam ci moom mooy mbaax mais yow yaa ko gën a xam kan mooy sa waajur. sama yaay li ma xam si moom bëri na man dama doon xiif sax mu toogu añ nii ma xiif nit doomu jàmbur ñëw mu jox ko koñaas ma dama doon am soxla xaalis sax doomu jàmbur ñëw mu jox ko koñaas ma ak yeneen yoo xam ne nii sax moo xam man lu ma xamee daal maanaam direct dëggu daal moom dëgg moom si moom laa ko jëlee waaw dëgg moom daal moom mun naa ko seede si moom ba ma dee xale ba léegi dama judd rek gis ko muy jaamu yàlla di julli waaw ba ma dee xale ba màgg dama ko gis moom day julli dama xuloog man sax naa ma yow lan moo tax doo julli doo war ma ne ko man Baye Fall laa mu ne papa del julli del war ma ne ko man Baye Fall laa ba mu ñu gaañoo ñu ak nii mais nekk loo xam ne nii nag métti na si xol trop mais di ko ñaanal rek di ko ñaanal bu baax a baax a baax xajoon na fi trop maa ngi koy ñaanal bu baax a baax waaw. mais am nga mbégte parce que yaa tàggatoo moom def Maroc. muy déggante yow di xaar nga retourné. pour mën a ñëw fekkaat ko bi yekk yàlla nee na yaa ngi dem mais booy ñëw doo fekk sa wajut. kon bu la ko tàggoo xam naa ni sa àdduna moom mënatoo fàtte bis boobu. non sama àdduna bis boobu kay mosuma ko dama ko mos a fàtte. dama ko mos a fàtte
dama ko mos a fàtte. kan moo la ko tàggee. ah ku la ko wax. man su ma juumul nag man damaa gis appel yu bëri rek ma xam kenn waxuma. borom daaru laa jël rek mu ne ma muñal ma coupé sama téléphone mais damaa gis appel yu bëri depuis 6 heures du matin ñu may woo. ñoom mosul woon woo dama woo. waaw c'est la comprendre. d'accord man ci sama côté nag dafa am différent parce que man ñëw naa pour traiter information mais dama ñëw pour jàppale waale ko ci social. parce que am na ñu bari ñu ma woo ne ma dañu bëgg a jaale Pokola def nañ ko ci Aziz Dabala def nañ ko ci ñeneen ak ñeneen dinañ def benn numéro pour ku bëgg a jaale Pokola parce que ñun duñ dajale xaalis nan amee woon sutura ci digganteem ak Aziz Dabala def ko yàlla dimbali nu may nu ci ndam ba Aziz Dabala mën cee ñoom ñu mën cee dajale xaalis ba mën ci am kër noonu lañ koy defaatee képp ku séq ak Kumba Baldé teranga nga séq ak Pokola teranga dinaa tànn benn numéro def ko ci sama bos man Dakar Buzz ku lépp looy jëflanteeg Pokola yow ak moom ak yàlla parce que ñu bëri wanal ma ne ma dama bëgg a jaale Pokola te Pokola mënul ku nekk mu recevoir la bu ma defee numéro boobu nag man ci sama bos kenn ku nekk di nga séq ak Pokola la ngay séq moom ngir jëmmi yàlla naa ñëw après ci li tax ma def loolu mais ba tey ñu recevoir ci dese gi rek nga amoon yaay ju jàmbaar yaay joo xam ne jigéen li may taxawaay góor nga war a dund sa carrière sans sa waajur est-ce que dina yomb nga amoon yaay ju jàmbaar yaay joo xam ne soxna la woon waaye dafa taxawaay góor yàlla nga war a dund sa carrière li des sans sa waajur est-ce que dana yomb affaire neex mais xam nga lan léeg moo su dul yomb fan rek laa amee tension moom ba waree génn dem fii dem stade gerte gisuma ko loolu kese mais bu dul loolu ñun moom ay góor yu dëgër lañ dañ koy gérer loolu du problème mais tey jii nii ak mooy neex ndax tey jii man tey instant sama yaay daf ma fay bàyyi misaal bindal ma tegal ma tey jii sama àdduna jamono jii sax am na kilifa yoo xam ne damaa jëflante ñoom rus naa sax ñu may dégg si fa moment bi ñu toog rus naa sax ñu may dégg si yeneen ndax daa am ay kilifa yoo xam ne nii sama mère daf ma yëkkati teg ma si ñoom nii ku si mel ne sama papa Zal Cissé nekk Paka Lambaay waaw su nekk sama papa Zal Ndiir ku si nekk ñeneen ak ñeneen ku si mel ne ñeneen ak ñeneen rus naa sax guddi yi toll ñu ne Pokola moo dem soirée wala moo dem fii wala moo dem fële ndax la daa am kilifa yoo xam ne nii tey jii nii dañoo pare pour investir ci man dëgg la mais métti na trop mais damay muñ rek. mais di nga wéet daal ci boo gëstoo sa yaay ni wala daan tuuri leen ndox ñaax la loolu dina la manqué tuuti. sama yaay mosuma conseil si làmb. ndeysaan mais boo daan génn ma gis ni muy amee aal jël si woy di tuur ni jureel mel loolu dina la manqué sérieusement. non daf may manqué moom wax dëgg yàlla loolu moom si ma marqué trop. daf may marqué. billaahi. Poko mbaa xam nga ni waxuma si mais le monde entier ñoo la bëgg bàyyi la xel parce que képp ku bëggoon sa wéjur dafa wàll ba ci yow soo waxee ñu ne Pokola dama ci moom yéene dama ko bëgg ngir yaayam ni mu nekkee borom borom jàmbaar kàddu yooyu boo ko dee dégg lan lay def ci yow. képp ku ñu bëgg la. Fadel waaw man damaa jàpp ne ku ma bañ setoo. loolu nit ku set. man amuma kenn problème. c'est ça. sama yoon nekkul si kenn. sama bopp rek doy na ma misaal. mais damaa jàpp ne man ku ma bañ. da ngaa setoo. jotee ma kenn nag. teewut nag xale da ngay am jaar-jaar. mais sama yaay lan moo ma gën a neex si moom dund na ba dee nit musul ñëw ne ko Poko ma agressé. Poko sàcc sama xaalis. Poko ma triandé loolu xeex. te xeex moom. kuy xale def nga ko. dund na ba dee nit musul ñëw fii ne ko sama doom moo ma jëlal lii kon loolu maa si sant yàlla bu baax waaw. sant yàlla sa yaay waxtaan naa man ak moom dernière fois ma xamal ma ne ma jëndal na ma sax or Kumba dañ daan waxtaan. loo xam ne man ak moom ak yàlla mu ne ma Poko offriral na ma sax or jox ma ko kon am na fu mu toll woon ak man ak cofeel gu mu amoon ci yow donte jurul yow kese tey nag ñi taxaw pour jàppale la nga wax leen lan parce que nag soxna la jàppale. waaw dëgg la soxna jàppale bi ma mën di jàppale mooy man jeune laa sama wér-gu-yaram naa ko jotaat rek su ma jotaatee sama wér-gu-yaram digg ñàngatang bi tax kàmb gi. ñeme naa ko ragaluma loolu. ñeme naa kàmb gi. ragaluma ko. ragaloo foofu. waaw ragaluma foofu lu fa waay di am daa ko fa am. dàq ñu ma bëre. ëpp ñu ma fit. ëpp ñu ma doole. waaw te mën naa foofu na ma gars yi jàppale ma jotaat sama wér-gu-yaram ñu toog dama seetaan su ma tefaatee lu médiatif yoo xam ne kii bëggul dara. d'accord kon Poko jël na défi digganteem ak nit ñi parce que am na lu ko yaayam bàyyeel te xam na fi mu jëm. ma ci lancé un appel ci képp koo xam ne amoon nga yéene ci Kumba na nga ko bàyyi xel képp ku amul yéene ci Poko na nga ko bàyyi xel Pokola boo xoolee ni mu demee nii la ñëwaatee
état de santé am des na lu bari bu ñu waxante dëgg des na lu bari laaj na faj laaj na te faj xaalis a koy def ñëw leen nu bokk jaamu yàlla ci Pokola ñëw leen nu bokk taxawu Pokola yëf yi nag dañuy def ngir yàlla képp ku amul yéene ci Kumba Balde laa wax nag Kumba Balde bàyyi na fi ndono mooy doomam ñëw leen ñu feddali seen yéene feddali seen kóllëre waxuma nag Kumba dem ñu simile ñaari yoon daw génn nit ki lu mu narul bu mu ko wax xam ngeen fi ngeen mën a jaar xam ngeen ni ngeen ko war a jàppalee ñëw leen nu bokk taxawu Pokola te xam ne taxawu Pokola mooy taxawu Kumba Balde ndax Kumba dem na waaye bëtam bi nga ko teg ci Pokola ku taxaw doomam mën ko gis te xam ne taxaw nga doomam kon ñëw leen ñu bokk taxaw Pokola Poko moo jël engagement boppam ni na nga ko taxaw ba keroog ñu koy gis ci lu négatif mu mel ne kon engagé na nga waxaat lan ëxlu làmb ndax amoo droit def erreur ndax làmb la bëgg produit làmb nit su ma wéree ba nekkaat sama bopp comme soxlawu ma ñàpp làmb nag mënul ñàkk di bëre tu am ñu ma jàppale mais soxlawu ma ku ma teg tànk su ma wéree ndax kàmb gi ragal gu ma ko ak maa xam ne man dañ ma créé pour mbër man liggéeyu ma dara dañ ma créé pour mbër man dañ ma créé pour roi des arènes lu lay may loolu lu may may loolu xaw ma ko woon ndax dama jàppe woon affaire yi dama ko jàppoon comme benn nañ waxante dëgg rek dama ko jàppe woon comme benn genre fon yi rek waaw benn genre fon yi ñee bu jeexee jeex na ndax tey jii dama jàpp ne man loolu foo la woon rek comme foofu mais teewul dama doon jël samay engagement su ma doon bëri damay ngemb damay def lépp mais dama ko jàppoon mais jamono ji ñu toll dañ ma def benn genre rage. si dafa am benn rage booy dégagé boo xam ne dafa nekkale ci maanaam rage boo xam ne nekkul comme rage technique bët wala soxore nit wala doon kii mais rage boo xam ne nii maanaam jamono ji comme lu Mike Tyson waxoon ne Mike Tyson bu may gis ci kaw ring buy boxe loolu baaxul. yaa ngi dégg ku ci am question rek. ak kay moo daanta décision quoi. parce que dama gis moo daanta dama gis Pokola bu engagé. boo xam ne wax na ko léegi. sooy wax da ngay sentir buy wax dënn bi di riiree. que su ma wéree. lu góor teg loxoom ma dagg ko. parce que Fadel maa lay nuyu bu baax di nuyu ñëpp boo déggee ni muy waxee mooy que ni am na loo xamante ne weesu na te bu démb doon tey du ci jeex te tey cofeel bi mu amoon ci yaayam yaay ji saa yoo ko génn déggaan mu def sorti Pokola moo tax mu wax mooy jàppale leen sama doom ba moment bi mu feebaree sax dégg naa ne mu ngi doon woo ay nit pour ñu jàppale Pokola te boobu moom mu ngi tawat kon muy wane ni am na cër boo xamante ni am na ko ci moom mais moom it am na aussi mission boo xamante ne am na ko maanaam sa yaay yan kàddu ngeen mujjee weccante jour bi nga rappelé di jour bi laa mujjee déggante damay dem mu ne ma boo demee dëkk jàmbur xamal ni Maroc nga dem rek nga gàttal sa tànk waaw xam fi ngay dem loolu lañ mujjee wax si kàddu loolu laa fàttegul fu muy wax ak man ci kàddu daan nga waxtaan ak moom lu bari parce que dafa mel dafa amoon cofeel ba am kersa sa diggante moom non moom sama waay la woon dañ doon waxtaan si lu bari si lu bëree bëri dañ doon waxtaan si lu bari man ak moom dañ si doon waxtaan sama waay nag moom sama xarit dem na quoi mais damay xam ne damay muñ rek nag lu ko damay xam ma wóor ma sax man dinaa fekkee suba damay muñ rek mais sama xarit dëgg moo dem koo xam ne nii sama yéeneem si moom sax man tey jii mënu ma wax quoi billaahi waaw mais ñu dëggal rek côté boobu waaw mais bi nga demee Maroc ñëpp dañu waxoon ni Pokola dafa demoon Maroc ngir faju waaye gis nañ ne Pokola bi mu demee Maroc est-ce que faju jëloon nañ la en charge est-ce que amoon nga la jàppale ba foofu bi ngay dem Maroc nekkul man sama faju dem Maroc boo may ne 3 personnes ñoo ma jàppale te 3 personnes yooyu du ñu ay millionnaire borom daaru moo ma jàppale ak caam ak lu may dégager si ful yëpp su may bëree 3 personnes ñoo ma jàppale 3 personnes ndax foofu dama su ma waroon dem hôpital sax damay woo maire bi ba mu feebaree sax laa ko bàyyi di ko woo suñu waree dem hôpital laay woo maire na ko nii ak nii ñu dugalal ñu xaalis ñu dem bañ na sax pareen saa sax mun naa misaal lu garaaw foofu dund naa fa loo xam ne nii sax tey jii damay jàpp ne dund góor yàlla la dañ doon toog si sax man ak Abdou Diouf sax lu ñu xewaloo sax duñ ko am luñ lekk billaahi luñ lekk sax duñ ko am moom sax moo doon jékki-jékki moom Abdou Diouf di jooy maa ko doon defal naa ko gëmal yàlla xoolal si saxaabay rasulullahi lañ daj dañ doon toog nii sax luñ lekk duñ ko am man ak moom dañ toog suba ba ngoon nii parensaay luñ lekk duñ ko am mu doon lu metti parensaay sax bu ñuy dem hôpital sax duñ am luñ paasee taxi dañ koy kolo
benn gars maa ngi koy nuyu Tafanaar en fait moom moo ñu doon yóbbu hôpital Zarko ku baax la moo ma booleeg moom suñu mujj dem mujj gi moo ñu doon jàppale affaire yi doon lu metti foofu côté boobu ndax dëkk jàmm bu nga dem affaire yi metti ndax ma suite ba may soog a ñëw foofu noonu ñu bëri dañoo yaakaar Pokola ay millions la indaale si dëkk bi te fekk na man ba may dem sax 12000 francs lañ ma jox argent sa poche xaalis ma am borom daaru mi moo ma ko jox 12000 grammes la ma jox mu doon lu metti dama doon